ngeen jëf mbokk internet yi Buzz Total TV kii di président Ousmane Sonko dem nag passé na li nga xamante ne si ne moo di ab concert casserole fële sa cité kër góor gi ànd ak protocole kii di Djiby Gueye Ndiaye ak ay dëkkandoom fële sa cité kër góor gi moom nag ma nga sol lu xonk cur yor ay kibéeri cinam di fëgg nag ginnaaw loolu nag kii di Djiby Gueye Ndiaye moom nag moo yor bës ba nag moom nag ma ngay toog di tëgg yor bu galañam di tëgg rek bu bëree bëri nemmeeku nañ fële tamit sa Mbàkke ñu si bëree bëri timit di fëgg mën na na daal fu si bëree bëri génn nañ jàppale ki nga xamante ne si na moo di seen leader di président Ousmane Sonko si ab concert casserole ba xam ne woote woon na ko démb ba tax na ñu si bëree bëri gis nañ leen ñuy fëgg seen i kibéeri cin ba seen i kibéeri cin moo daat say damm moom kii di président Ousmane Sonko loolu lépp nag moom moo ko woote woon pour rek naqaru rek ak li nga xam ne noonu la président Macky Sall yore réew mi kii di Ngagne Demba Touré moom sax génnoon na tamit di méttilu rek di naqarlu tamit li nga xamante ne si ne actuellement nii moom la président Macky Sall yore réew mi di ko doxale réewum Sénégal ba tax na rek concert casserole boobee la sa président Ousmane Sonko namoon daal am nag sa ndax message ba mu bëggoon a jàllale na ko ñu si bëree bëri génnoon na di fëgg ay bool ak seen kibéeri cin si biir dëkk bi fépp rek foo romb ñu lay tëgg ay kibéer ak kibéeri cin ba tax na rek boobu la message jàll na lool te fort muy président Ousmane Sonko loolu la woote woon muy ab concert casserole wéy leen tey abonné partagé like vidéo baax a baax si seen